malaktumu nufoosa fi nahaari yanhoo li xayrikum sawuntihaari. Sëriñ Tuubaa ne yéen ñi woor weeri koor seen xel na dal, yàlla ngi leen di xaare loo xam ne la waral mu leen koy xaare te yàkkamti ngeen jot ca mooy malaktumu moom ngeen moom mooy not ngeen an nufoosa bakkan ya fi naxaari ci biit bëccëgu koor ya. kon nag yan hoo dana jublu li xayrikum jëm ci kudut yéen sawonti xaari boroomu gëdd ña ñi nga xam ne dañuy jog di gëdd nit ñi wala di xotti orma ñooñu dana jublu jëm ci kudut yéen. mu ne not ngeen seen bakkan ci bëccëg yi de, seen bakkan lam daan def yépp fu ne arrêté ngeen ko. la ngeen daan faytu ci xeetu loo xam ne amul tiyaaba donta bàkkaar nekkul ca lépp téye ngeen ci seen bakkan di jàng alquran di sant yàlla di tudd yàlla loolu yëpp ngeen koy def tabaarkalla. mu ne waay mboolem kuy xotte xorma moom dana jóg jëm ci kudut yéen moom xam naa ne moom sa bakkan bi lu ne nga mënoon cee nooyi loo xam ne yàlla gërëmut ko, sa lamañu lu ne nga mënoon ko cee wax, sa tànk yi lu ne nga mën a dox, waaye lépp nga not ko tikk ko rek ngir lan dama woor ci biir bëccëg yi. benn sabab boobu rek a tax moo tax mu ne malaktumu moom ngeen anufoo sa bakkan ya fii naxaari ci biir bëccëg yépp. kon nag yeen xoo dana jublu li xayrikum jëm ci kudut yéen sa wonti xaari borom gëdd ña mboolem kuy gëdd di xot di xorma rek kooku moom dan daw jëm ci kudut yéen. nee na futti xatu hubbilees na abwaabu janaati naxeemi buntu aljana yàlla muy aji xéewalee ji lisaa imiina ñeel woy woor ñi te wan fataxatu wubbeeku na sax aljamiixo mboolem ay buntam. nee na mboolem ñi nga xam ne dañ doon woor weer koor yàlla wubbi na mboolem buntu aljanam ya nga xam ne jamono jii may waxat yéen buntu yëpp tijji nañ ko. nee na buntu yi amul benn boo xam ne maanaam dañoo jël xeer teg ci nii comme léeg-léeg nga gis buntu léeg-léeg bu ubbee ko ñu jël aw xeer teg ci déedéet dane fang nii rek dane fang nga xam ne kenn ku ci ne sooy woor yaa ngi jàkkaarloo sa buntu sa cër yi ñi nga jàkkaarloo buntu aljana yi. kenn ku ci nekk nag sooy woor sa cër yëpp ñi ngi jàkkaarloo buntu aljana yi ndax doomu aadama bi cëram yëpp juróom-ñaar lañ te aljana fa tabaarakallahu na ko noonu. safara juróom-ñaari safara la waaye aljana juróom-ñett la nga xam ne nag lu tax ñiy wax ne nit ki juróom-ñaari cër la te duñ ci boole xol mooy juróom-ñaari cër yi moom tabaarakallah dañuy arab dafa baaxoo xool moom su baaxee rek léppay baax waaye su bonee rek dañuy jàpp ne kon juróom-ñaari cër yëpp dañoo sàggaan dem safara. su fekkee nag xol bi baax na cër yëpp mën nañoo baax su ko defee ñoom ñëpp ñu dugg ci juróom-ñetti buntu aljana yi. moo tax mu ne futti xat hubbilees na abwaabu janaati naimi buntu aljana yi xéewu yi aljana yi nga xam ne xéewu rek tabaarkalla hubbilees na ko lisaa imine ñeel way wor ñi wan fataxat te hubbeeku na sax aljamiixo yëpp amul benn boo xam ne dañ cee kal xeer nii ngir lan ay ngelaw koy daane wala ñoo koy tëji ko tëji déedéet aljana yi xéewu yëpp hubbil nañ ko way woor ñëpp waaye ba noppi mboolem buntu safaan yëpp tëjal nañ ko ñuy woor. mu ne lëkkum am ngeen lëkkum ñeel na leen yaa xaw mi yéen nit ñi lëkkum ñeel leen yaa xaw mi yéen ñi nga xam ne yéenay woor yaa xaw mi ci arab su ko arab waxee rek du ñëpp waaye dafa am ñenn ci nit ñi moo tax ma ne yaa xam mi woo naa leen yéen woorkat yi noonu nga koy firee lëkkum ñeel na leen mooy am ngeen la dal fu tóori fa dog ga walli xaay yi ak dajeeg yàlla gi furuxataani ñaari mbégte ngeen am biir tiqaa yi ànd ko yëkkatiku daraja. nee na yéen woorkat yi am ngeen ñaari mbégte su ngeen dogee am ngeen mbégte ma waaye su ngeen dajeeg yàlla am ngeen mbégte. kon su ngeen duggee seen biit bàmmeel mbégte la fa su ngeen taxaw bis penc mbégte la fa su ngeen duggee aljana mbégte la fa waaye même su ngeen dogee sax mbégte la fi. xam nga tey koor nu méttee li ko dalee fajar bu ñëpp tikkee seen gémmañ ak seen làmmañ seen tànk seen lépp ngir woor guñ woor dem ba jant bi so ilaa xuroo bi samsi nga xam ne jant bi dugg na ñëpp di dog gis nga nit ki jullit bi dëgg-dëgg suy dog ni muy kontaanee kon loolu mbégte dëgg la ngir lan wooroon naa yaakaar naa ci woor gi sama borom dajeeg sama borom mu pay ma ca te yonent bi nii la ko waxee ci hadis yonent bi nee na woorkat ñëpp am na ñaari mbégte mooy suñ dogee fii ci àddina dañuy bég ngir lan di yaakaar ne am nañ pay waaye suñ dajeeg yàlla itam naka noonu la ñuy mel. kon woorkat yi ñoom bokkuñ ñi nga xam ne du ñuy woor moo tax ma ne yaa xam woo naa leen yéen woorkat yi lëkkum ñeel na leen la dal fu tóori fa dog ka wali xaay ak dajeeg yàlla gi furxataani ñaari mbégte biir ti xaay ànd ko yëkkati ko daraja
naka noonu nu ngeen amee ñaari mbégte yi te mooy dajeeg yàlla waaye nag ak su ngeen di dog itam am ngeen mbégte tabaarkalla noonu ngeen amee yëkkatiku daraja yàlla ak leen di tëkku ci ay xéewal waaye xoolal lii yàlla muy tëkku ci ay xéewal ay bu ma leen jàppee tey ngeen xam maa mën a fay ñaari mbégte yi ngeen am bàyyi ba ma jàpp ne rek sa tax la moona ay waay xawees ngeen di xam arab su ne sa tax la moona rek mooy tëkku la waaye nag ñoom dañ leen di tëkku ci xéewal bokk la waa safara ñoom nga xam ne dañ leen di wax ne kalaasa yàlla man suma kalaas yàlla moona waaw xawees ngeen di xam nangam xawees ngeen di xam waaye nag ñii moom dañ leen di tëkku ci xéewal ay waay te ay bu ma la jàppee tey da ngay jaay mën a woor rek nekk ci duna di woor rek ngir lan yàlla képp te yàlla nee na koor maa ko mool sama bopp maa koy fel sama bopp yàlla nee na xawees ngeen di xam nag yéen koorkat yi sa tax la moo ne xawees ngeen di xam ne ana rabbukum seen borom karim ku tedd la gis nga karim la ko tuddee waatee wa an na xeen du war te nekk na fa moom ujjóoroon ay yool yoo xam ne laa tarim du dog mukk yool yi du jeex mukk nee na yéen ñiy woor weer koor nu ngeen xamee ne am ngeen ñaari mbégte te mooy dogg ak dajeg yàlla ga xawees ngeen di xam ne seen borom ku tedd la ay bam leen jàpp am na ay payoor yoo xam ne du jeex mukk te ma nga fa moom te ma ngi leen koy xaaree yéen woorkat yi rek la koy xaaree te xam ngeen ne woor wax naa leen ne ñi nga xam ne yàlla dafa jagleel aljana joo xam ne woorkat yi rek fay dugg moo tax mu ne xawees ngeen di xam ne seen borom de ku tedd la te nekk na fa moom ay yool yoo xam ne du dog mukk sa tax la moo ne xawees ngeen di xam ana rabbukum naka seen borom karim aji tedd la wa ana hen doo nekk na fa moom ujjóoran ay yool yoo xam ne laa tarim du dog mukk mu ne sakartumoo sant ngeen allah yàlla ala genre siyaam ci woor weeru koor yi kon nag xam leen ne sa tadduxuloo na xawees ngeen di tàbbi janatan aljana doona iyaab ci lurul benn ayib benn jafe-jafe du ci am dañ leen di wubbil bunti rek ngeen dox ndànk dem tàbbi aljana waaye duñ leen xisaab duñ leen def dara na ngeen xam ne sant ngeen yàlla ngir lan woor yi ngeen doon woor weeru koor loolu sant yàlla kon woor ak sant yàlla te sant yàlla jaamu yàlla yëpp hadisul qudsi yi wax na ne moo ci gën a màgg waaw abdi lam yaskur lii abdi lam yaskur isa lam yaskur man ajrayta ni'mati ala yadi am na beneen hadisul qudsi bu wax ne maanaam saba jaam manut maa sant mukk feeg fa ma jaaralee xéewal ga maanaam santut ko kama jaaralee xéewal ya feeg santut ko man yàlla du ma ko sant ndax su ma yëgee na sant na ko kere man yàlla sant na ma te koor suñu borom da ko wàcc muy jëmm joo xam ne dafa wàcc ci biiram ay conteneur xéewal kon nag ci ñuy sant yàlla ci biir koor yàlla dañuy sëmbaxtal ay xéewal yoo xam ne kenn du xam ne ñu todd ndax asukuru ibadatu min al ibadati waaye nag akramuha wa asudaha hadisul qudsi nee ne waaw maanaam ak cant jaamu yàlla ci xeeti jaamu yàlla yi waaye bi mu ko nekkee nag moo ci gën a tedd nga xam ne afaalu tafdil la maanaam afaalu tafdil la maanaam moo ci gën a tedd waaye nag moo ci gën a jafe kon nag woor dafa bokk ci li gën a jafe waaye nag rawatina ñi nga xam ne ñooy muñkat yi ñooñu rek ñoo ko man moo tax mu ne sakkartu mu sant ngeen allah yàlla ala genre siyaam ci woor weer koor yi kon nag xam leen ne ayib mu leen jàppee sa tadxuloo ne xawees ngeen di tabbi janatan aljana doona iyaab ci lu dul benn ayib maanaam da ngeen di tabbi rek aljana nga xam ne kenn du leen isaab tubaarkalla su ko defee kon béy di foofu la yem waaye nag am nañu ci yokk loo xam ne tarjumaan ju mu jëla ngir lan sëriñ bi bind xasidi gi maanaam ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor seen feet su yowmal xiyaamee maanaam moom la def ci tarjumaan ji mujj yi te tarjumaan ji mi ngi bi haasiyil abyaati wa axrajaha ilayhim li takuna futuruhum yowmal iidi wala alaman qul wakilu Sëñ Tuubaa da ko bind rek ngir defalee ko woorkat yi di xam ne fa tabaarakallaahu su yowmal xiyaamee ñoom ñu doon woor ñëpp na leen xam ne seen biit bàmmeel feet la waaye nag yowmal xiyaam suñu dajee yàlla feet la ba aljana yi lépp feet la bis bu ne dañuy feet te koor rek xam ngeen na feet la ndax su xasee ñëw rek lañ doon def lépp dañ koy bàyyi lañ doon def ci lu bon yëpp buñ mëntu wàññi yëpp xam ngeen ne buñ mëntu bàyyi yëpp dañ koy wàññi di jàng alquran di tafsir alquran di jàng xasaayid di julli ci yonent bi lépp ñi di ko def kon loolu rek feet la ci loo xam ne jullit bi dana ko def ngir lan te koor ak koor rek la koy def moo tax mu ne wa axrajaha génnee na moom sëriñ bi haasil abyaat yii abyaat ilayhim jëmee ko ci ñuy woor weeru koor lan moo tax nga génnee ko sëriñ bi mu ne déedéet dara taxu de li takkoon ngir mu nekk fu tuurum seen dog yow ma la xëy di ci bisu feet ba te wallaahu yàlla wakiilun aji seedala ala man naqulu ci lii nga xam ne wax naa ko nee na génnee na maanaam abyaat yii te mu jubli ci abyaat yi mu ngi toll ci fukki bayit ak ñaar tolloog maanaam boo xoolee jëmmi weeru koor fan bu njëkk ba ci fukkiyal ak juróom-ñaar bi nga xam ne loolu sooy xool day tombeek maanaam xare ba dar ci la xewoon te xam ngeen ne xare bu métti la fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor maanaam bayit yi moom it noonu la ko côté di wane ne ñoom ña nga xam ne teewoon nañ xare ba dar te ca bisub fukk ak juróom-ñaareel ba ak koor ga ñu yendoo woon ak tàngoor wa métti wa lépp ñi war weer koor itam naka noonu fa tabaraka payoor googu rawut leen suñu war a weer koor rek la waa ahlu badar amoon fa tabaraka danañ ko am moo tax mu ne génnee na abyaat yi jëmee ko ci ñi nga xam ne dañuy war weer koor ngir mu nekk seen ndog ca bisu xeet ba waaye yàlla itam aji seedale lii nga xam ne wax naa ko man sëriñ bi te képp koo xam ne yaa ngi woor weer koor fii ci àddina di sàmmante koor ga la muy digle
nga jëm ci kem sa kattan waaye la muy tere nga bàyyi ko boo dajegi yàlla nga xam ne dëgg-dëgg daje ngaa buur boo xam ne bu mën a pay la moo tax mu ne yow ma la indi ci bisab peet ba walaaw yàlla wakiilu aji seed la ala ma naqulu ci lii nga xam ne wax naa ko baki kon xasida gaa ngi nii fukki abyaat la ak juróom-ñaar fa tabarakallahu tey la sunu ñaareeli fan ci koor gi fa tabarakallahu tombeeg bisub dimanche yàlla na ko sunu borom tabaraka wa taala nangul ñi firi ko firi mi yegg ci atum 2020 fa tabarakallahu ci 1340 ci gàddaay yonent bi alayhi salatu wasalaam subhanaka la hilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim wassalaamun ala man itaba'al huda